damaa gis muy jàng Baye Cheikh di mel ne ku kontaan. Baye Cheikh Baye Cheikh nekkatul woon ci jotaay bi nekkatul woon ci jotaay bi. loo yëg bi Seydina Omar di jàng. xanaa kontaan rek. kontaan bu baax a baax. ndax lu mel nii moom. dañ ciy kontaan bu baax. ndax ay ndaw yi Sëñ Tuubaa lañ di liggéeyal Sëñ Tuubaa nekk fii. ci Sénégal di liggéeyal Sëñ Tuubaa xam nga. maanaam waxal nañ ko ci màggal Tuubaa gi. wallaahi. gis nga ndaw ñi. ak si Moussa mi. maanaam dañoo doon ñoo xam si ni ay ndaw yu Sëñ Tuubaa lañ. wallaahi waxal ndeysaan. nañ ko Sëñ Tuubaa amul tàgg ginnaaw. tàgg kanam la am. ndeysaan. képp ku liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa du la seetaan. laa ilaaha illallah. képp koo xam si ni mi ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Sëñ Tuubaa du la seetaan. nga ni. bu la nammee seetaan man ma bàyyi jàng xasida yi. sëñ Bass nee na nga delluwaat loolu loolu mat naa waxaat de. képp koo xam si ni mi ngi liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du la seetaan man maa ko laa wax. ilaaha illallah. yaa ko wax say waxa Sëñ Tuubaa du la seetaan du la seetaan mukk. nga ne bu la nammee seetaan nga lan. ah nga lan ma bàyyi jàng xasida yi. loolu moom Sénégal duñ ko seetaan. yow nga bàyyi jàng. yow boo ak fi la Sénégalais yi teg ak ni ñu la bëggee. déedéet ah. yow ba tey xamagoo fi wax ci nit ñi. laa ilaaha dama lay illallah. wax rek. Baye lay wax. Cheikh Baye Cheikh yaa ngi leeral lu doy waar. mais lu góorgóorlu nekk si xasida yi rek. te ku nekk si ñun ñii ci ñun ñii. ñu gën a góorgóorlu jàppaat xasida yi bu baax. gën a jàppaat baay yi gën a jàppaat yaay. bu baax a baax a baax. ndax xasida yi. ak baay yi ak yaay yi. moo ñu mën a amale li ñu bëgg a am. wér na wallaahi. loolu dëgg bu wér. nañ wormaal yaay. wormaal baay. te luñ ñu digal ñu baax. luñ ñu digal ñu def ko. luñ ñu tere ñu baax. tey su ma la doon laaj ci njàngum Baye Omar bi nga ko dégloo tey boo amoon loo koy yokk ci njàngam loo koy soññ wala loo koy conseillé lan lay doon. Baye Omar. kontaan naa trop ci moom. ndax sànq biñ nekkee ci néeg bi. xam nga maanaam doon nañ ko fi mais kontaan ma ci kenn. mais bi ma jàkkaarloo moom muy jàng xasida yi kontaan naa ci moom trop. parce que xasida yi ngay yëg yow. wallaahi. ma kontaan moom dégg naa dëgg nag man moom dégg naa dëgg. xam nga mais ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa gën kaa yokk. amiin. yow daal nit kuy jàng xës da nga mënta muñ daal yow fi mu toll boo gisee kuy jàng xës da nga am leen loo yëg. waaw da nga am loolu la ñuy yëg. loo yëg jarul lu Sëñ Tuubaa rek. laa ilaaha illallah. jërëjëf xoola yow boo jàkkaarloo moom doo gëm kenn ku Sëñ Tuubaa. téyel ma ko foofu yow dinañ dellusiwaat ci yow. waaw yow parce que yow pare guma ak yow jërëjëf sëñ Cheikh ki nga xamante ne mooy Seydina Omar moom moo doon jàng noonu macha allah nekk fa li nga xamante ne mooy Miftaahu Nasri. wallaahi moom dama koy wax à chaque fois moom dafa mën